asalaamaaleykum nag bu subaa ngeen xam ne man mii maay waykat bu mag bi bu subaa ngeen koy xam ci réew mi ngeen xam ne réew mi yàq naa réew mi tas naa réew mi 12 titres koo génne ci xale mais nag c'est le travail qui paye dama ko liggéey nag walla damaa liggéey 12 titres loo way duma ko wayaat fexe naa ba génne 12 titres xaw ma nag mu neex xaw ma naqari waaye génne naa ay way woon neex bi kay daa xalaat waaye day jar te dama koy def vente aux enchères laa koy def vente aux enchères laa koy def Elage Promo Pele déjà jënd na 1 million CD Elage Promo Pele jënd na 1 million bàyyi yaan ma jënd na 1 million waaye moom day jënd 2 millions Mansour Bouna moom kenn waxatu ko la muy jëndi vente aux enchères laa def CD yi ku bëgg a gis publicité bi da ngay ñëw sama compte YouTube Pawlish Mbaye off da ngay gis lépp maa mën a way nakate Sénégalais yi napp naa leen di génne 12 titres yi wax yi dafa rek laa ko génnee adduna bi moo tax aar yàqu na kenn moom lu aar nakay 12 titres ma génne ko ak xel mu dal titre ma rafu ma mi ngi mel ne ko doon def bak